ibnu Demba Taalube ma njaay ma njaay aduna ngi noonu waaw jëlal faniyole aha baniya tazay Bana yata say aduna ngi noonu mbay jatu kulóor be oh ay lam toro ati janu dal Samba binta mam jeejo ko dungone jallore kura basin Samba binta mam jeejo baniya tasay dañu ko délégué mu dem terrasse ren ni naar wow ngunyai muna baninge
géwél gi damay yëngal moo tax damay nekk su ma neexee yóbbaale la géwél gi moo may yëngal ah malaw la ba malaw cuy ay jëleen dug leen sama yaay dina ma Asan lu ma wax Njaay Asan nu Njaay mu jël dina ba Njaay walli bari sama baay dina ma Asan lu ma wax Njaay Asan nu Njaay mu jël dina ba Njaay waaw waaw ñi mangoli ay jëleen para mangoli waaw ñi mangoli ay jëleen na loxo yi daje dëgg la ñëwal cuy alma bo Yaasin Jeel kuli kase xaali ndooy xaadim kase yaa ko moom xaadim alma bo Yaasin Jeel joolul xaadim biram kumba njaay joolul xaadim biram kumba njaay Xaadim Kaase joolul xaadim kase yaay morom joolul may leen ko loxo kookoy Xaadim Kaase may leen ko loxo tey biram kumba njaay xaadim kase yaay morom Xaadim joolul alma bo Yaasin Jeel Xaadim Kaase joolul xaadim kase yaa ko moom Xaadim Kaase joolul biram kumba njaay joolul Xaadim Kaase kay yaa ko moom tey sama baay dina ma Asan lu ma wax Njaay Asan nu Njaay mu jël dina ba Njaay joolul seen loxo ca kaw Adam Xaadim Kaase yow jugul yëngu Xaadim Kaase oh waaw Baliya ah Baliya oh Baliya ah Baliya rebe lu ñàkk di ware am ñu ko góorgóorlu elena sobato ñoo sa dëgër laay bon bar mu war na ay Baliya nene fu ne di ware ma yor bokk ñoom ay xaali adunya yu moo ci am tool kon bar mu war na ay Baliya waaw ngeen kuy si war ba sa ku gërëmal góoro a dëgg la gërëmal góoro mën na bëgg loolu dëgg la sali hu si ko jàpp foofu la yaay ku la jaay gërëm na la bari mbir mi noonu la ay Baliya ndeysaan Baliya Aji Faal waaw Sidibé dem leen te liggéey Sidibé dem leen te liggéey Sidibé ah Sidibé dem leen te liggéey Kumba Njaay moo nekk di nuyu Bira Kumba ay Sidibé dem leen te liggéey Sidibé Xaadim Kaase Sidibé Sidibé dem leen te liggéey daba ay Sidibé dem leen te liggéey Sidibé dem leen te liggéey ay Sidibé dem leen te liggéey ay joolen bakato ana Xaadim Kaase dugal bakato ñëwal digal la ilaha illallah dox kay ñu bakato Xaadim Sekk bakato Xaadim Kaase dugal ñu bakato baaraama yi bakato ana Dabaay bakato
bëkkëtë acila ñu bëkkëtë Xaadim Kase bëkkëtë soxam
kaw seen loxo ca kaw jëy la ilaha illallah Rabbi jantaya Rabbi ya Mañole
la ilaha illallah may satenda galo daw baye kay ñu dem may juli ke maluma ñu dem seen loxo ca kaw dafay mi ngi baax dafay mi ngi baax may satenda
kaw sa loxo ca kaw ey kuy aawoo sa loxo ca kaw kuy aawoo buuru këram sa loxo ca kaw loxo Winnie Mandela, Winnie Mandela, Winnie Mandela, Winnie Mandela,
jullit la ilaha illallah waaw waaw ak jongoma ay na bu xalifa mu jongoma kar mashallah doxal madame Fall ñëwal ma gis Sëriñ Babacar Si ba mu ñeex doomu ndeyu ànd faal sama doom ànd bu yàgg bi dëgg la ay jullit madame Fall ñëwal kookay madame Fall kaay waaw waaw dafa jongoma ay na bu xalifa mu jongoma ay kar mashallah la ilaha illallah kookay madame Fall yëngul bëgg Sëriñ Babacar Si ba mu ñeex jël loxo ca kaw ana madame Fall yëngatu Habibatu nee na waay jumamaay bëgg Sëriñ Babacar Si ba mu ñeex doomu ndeyu ay dafaal sama doom fen daa base ilu jël loxo ca kaw kookay madame Fall ñëwal ay baara jaay na bu xalifa ndax xam nga ko ay jullit ana Aïda sama yaay gi yaay si ñoora xam nga ko Aïda ay yaayu la di fa xam nga ko jël loxo ca kaw ana awa yi ku say yaay di awo sa loxo ca kaw madame Fall awa la kay madame Fall awa la kay madame Fall awa la kay sama yaay di awa la kay Aïda ngi ni awa la kay sama yaay di awa la kay hey xoolal awa la kay awa nga yab hey yab ko seet soo ko yabee di nga xam ne say kat yaa ngi ni avancé cey hey ku sa yaay di awo sa loxo ca kaw ana madame Fall awa yaa ngi ni hey xoolal est-ce que am na awo ñu fa est-ce que am na awo si madame Fall awa la kay hey awo nga yab xoolal yab ko seet soo ko yabee di nga xam ne say kat yaa ngi ni avancé ana madame Fall wala madame Fall ay jox ana madame Fall yi ñëpp def lu nii awa yi ñëpp def lu nii Bédi Diouf ñu def nii di awa buru këram def nii ñu fa daa bañ a dem madame Fall daa bañ a dem si daa bañ a dem ambiance bi Bédi ci biir am di ngeen ko gisee neex waaw neex rek ita sama sa ay ci leen ku tàccu ñu jël sa xol dugal ci Papa Assane doo ci ñam ku tàccuwul ñu jël sa xol dugal ci Papa Assane doo daa bañ a dem madame Fall daa bañ a dem lu bees daa bañ kaay doxal sàpp dëgg buy sama ay yi ñëpp def li nii bila yi ñëpp def li nii hey wurasa gi sama wurasa gi dama kita da asijo tadi pasa sakit
man di bàyyi ci man ko ne dugg bu jox ma Samba Njaay wàccule waaw Papa Njaay dugg leen yëngu dox leen doro ci man di bàyyi ci man ko ne dugg bu jox ma Samba Njaay Papa Njaay mu naa ngi nii yow moo naa yëngu doro ci man di bàyyi ci man ada jam de ba sama Papa Njaay yow dugg leen yëngu mu naa ngi nii yow dugg leen yëngu doro ci man di bàyyi ci man ko ne dugg bu jox ma Samba Njaay Papa Njaay yow dugg leen yëngu mu naa ngi nii yow dugg leen yëngu sama xarit ba nga ñëw yéen waa Saalum seen doom a gi Papa Njaay yow dugg leen yëngu mu naa ngi nii neex na xarit tool sama waay bu la fekk kenn yebul la Papa Njaay yow dugg leen yëngu ko la ci ndey ko la ci baay ñoro direk seen doom a gi neex na xarit tool sama waay bu la fekk kenn yebul la goro ci man di bay ci man ko ne dugg bu jox ma Samba Njaay Papa Njaay yow dugg leen yëngu mu naa ngi nii yow dugg leen yëngu sama doom ji amun naa sama doom ji amun naa sama doom ji ñëw na yow mu naa yow dugg leen yëngu mu naa ngi nii doxal naa sama doom ji amun naa créala amun naa création yu mustaay yow mu naa yow dugg leen yëngu mu naa ngi nii jigéen ju baax naa ñëw na amun naa sama doom ji amun naa lii di lu mustaay mu naa yow dugg leen yëngu mu naa ngi nii yow dugg mun naa ñëw na amun naa sama doom ji yéen waa fan